ne waaye léeg-léeg nga gis ay ndaw yoo xam ni dinaa ko tudd li ñuy tudde aar ba façon pecc mu ñaaw mu ne nga gis ko ci télévision yi takk ay fer yéeg sur scène ñu naan la jafandul ba kañ nag xanaa ñooñu yaakaaruñ ni ëllëg dinañ ami ay doom am pecc moom du avancer mukk am réew dafa am lu ñuy wax aar ak lu ñuy wax aar ne aar bii nag moom sëriñ bi Chérif asbax aaran ne nañu wàññi pomi nañu rus borom bi subhanahu wa taala sax boog rusatuñu moom benn kilifa diin koo wax ñu dagg tegal la ko nag ci réseaux sociaux yi waaye billahi alladi laa ilaha illa huwa am na ñoo xam ni ku leen laal dootoo noppi ba yowmal qiyaamati yàlla nañu yàlla dollee suturaal wax leen amin sëriñ bi ne jigéen ñi tamit ñi ngi leen di santaat bu baax rek yàlla na yàlla ne sëñ Sàmba ñi ngi koy nuyuwaat di ko santaat ci taxawaayam ne di nuyu nag fa tabarakallahu soxnaam di nuyu xale yi ndeysaan tabarakallahu moom daal sëriñ bi ne kontaan na lool ne bu amoon beneen baat bu gën a rëy bii fa tabarakallahu dina leen ko wax waaye daal mu wax ni kon jazakumullahu anna xayran ñu gàttal wax ji li ci des ñu ñaan yàlla yeewoo ak jàmm yàlla may ñu mottali ak yéen rek insha allahu taala léegi nag